aleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di siyaar mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko bala ñu dugg ci actualité bi rek dañuy nuyu sunu mbokku naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fi 94 Walf Sénégal kay faxaal bi xeer mi ziyaan alhamdulillah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn voilà actualité ba xam ngeen ko man waxoon naa leen ko waxoon naa leen ni leen wax dëgg yàlla ñii di marche maanaam lan la ñuy marche bañ Ousmane Sonko loolu laa wax waaye loolu ngeen gis de loolu ngeen gis voilà moo tax may wax chaque jour saa su nekk jeunesse bi nañuy yeewu te xam ni am na ñoo xam ne ba léegi des nañ waaye tuuti la rek tuuti voilà parce que li tax ma doon wax loolu noonu damaa xam ñii jiite manifestation bi bëgguñu Ousmane Sonko man loolu laa xam moo tax ma ne leen marche bi du marche bu dara waaye noonu la Sénégalais yi dañuy wax ne félicité nañ waa force de l'ordre ñu ngi leen di félicité bu baax a baax voilà ñi leen jox notification bi tamit ba ñuy marche ñooñu tamit félicité nañ leen bu baax parce que nii la parce que li tax loolu mooy xam nga autorisé am marche moom nga nekk doomu Sénégal c'est normal waaye loolu dina tax ñu mën a xam ñii ñana nit ñi mën leen a identifier bu baax a baax a baax ba ndaw ñi jeunesse bi xam ne ñii seen réew ñoru leen li tax seen réew ñoru leen dinaa ci ñëw parce que lañ wax ci manifestation bi yëpp amul dara loo xam ni Sénégal gis na ci boppam wala doomu sénégalais yi gis nañ ci seen bopp wala sénégalais lam daan yaakaar naa buñ la autorisé sa marche boo amee autorisation si sa marche voilà dem ci terrain bi ñu jox la ay micro waroon ngaa wax loo xam ne ni Sénégal dana ci gis boppam waaye dem fa di dal ci benn nit moo tax ma waxoon leen ni leen marche bi ñi ko jiite ñoom ñëpp a bañ Ousmane Sonko marche bañ Ousmane Sonko la loolu laa waxoon mais loolu la ñëpp gis loolooy feey loolu la ñëpp gis parce que ña fa teewoon ñëpp boo leen xoolee da nga xam ne ñii Ousmane Sonko donc boo xoolee sax li ñuy bind nan moo tax nag Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dëgg la manifestation bu am rek am na ay borom xam-xam ay cadre yoo xam ne wër nañ leen danañ ci am njàngat danañ ci jàng lu bari ndax ñoom ay borom xam-xam leen wër ay cadre leen wër buñ ko xeeb voilà waaye nag lii moom tiitalu leen lii tamit day wane ne ñoom opposition amul fii ci Sénégal wallahi la asim ab opposition amul fii ci Sénégal mais sa way ñii xanaa xamoo lii ñu dajale nii sax wax dëgg yàlla Pastef bu Kolda buñ ko dajale woon moo ëpp mbooloo mi non sama waaj moo tax bu ngeen tëddee nelaw leen Ousmane Sonko li wax xam na ko fi opposant amu fi parce que ñee ay noonu Ousmane Sonko loolay dëgg ña fa nekkoon ñëpp yëkkati discours ay noonu Ousmane Sonko lañ réew mi yitteelu leen yàlla nag chaque jour saa su nekk jamono bu nekk dafay dénoncer ñi nga xam ne ni seen bopp kese leen ñor du réew bee leen ñor wax ju bari ban dalee wax ak yëpp dara ay poste seen bopp ku ci amoon poste voilà am ci lu dëgër nekk ci gouvernement wala nga nekk DC doo fi wax doo nekk di wax voilà parce que amuñu xam-xam ba li ñuy jox poste DC wala poste yooyu noonu li ñu mérito mooy ambulant voilà wala ñu dem xotti ji ay tool ndax loolu ci développement la bokk ñu dem bàyyi loolooy dëgg kenn du leen fi jox poste looloo tax dong ñu een waaye réew mi mosu leen a ñor seeni poos yi bopp képp la ñor loolay dëgg parce que mënuñoo xam dinaa ñëw de maa ngi ñëw de mënuñoo xam ñoo xam ni démb xam na Abdou Karim nii ak Assane Diouf nii ak ñeneen ak ñeneen démb tey jii ñii ñu àndal nee na ne dañuy manifesté wu pour lan bu fekkoon dañ doon manifesté wu pour dund gi bu fekkoon dañ doon manifesté wu pour zircon beeg gaz bi bu fekkoon dañ doon manifesté wu yooyu parce que loolu amuñu ci xam-xam jiimuñu ci wut xam-xam aywa looy indi ci taabal ji Ousmane Sonko kese mais li mooy dëgg xam nga dañoo nanguut a dem wuti gëstu ji am xam-xam bu wóor te leer ba maanaam bu ñu ñëwee bu ñu leen joxee ay micro bu ñu leen
bu ñu autorisé seen marche bu ñu ñëwee danañ teg lu leer naññ ci loxoy nit ñi ndax nit ñi dafa ñëw seen xel lañ yor di xalaat man ñi ma yéenam rek mooy SONES bi nga xam ne nii xamagul dëgg-dëgg ñii leen jiite nii ñii di ànd ak ñoom ñii ñuy àndal xam nga Ousmane Sonko ba Musaana wàcc ci terrain bi ànd ak ndaw ñi lu leer naññ lay teg ci loxo nit ñi ci or bi lay wax ci zircon bi lay wax ci gaz bi ñi sàcc alalu réew mi voilà ci yi nga xam ne ni Sénégal daf ko soxla dund ba yooyu ci la doon wax nga xam ne loolu dara mënu koo dindi nekk fi woon di attaquer ay nit voilà dafay wax li nga xam ne nii mooy li ëpp solo ba pare leneen lu mu ciy teg door koo teg mooy wax ci dund gi wax ci pétrole beeg zircon beeg gaz bi wax loo xam ne dalay leer ne lii moom Sénégalais yi mënuñu koo dindi lu toll ne fatala ay mais ayoo nga xam ne loolu dafay safee nit ñi di ko gën a bëgg nit ñi di ko gën a déglu ñu xam ne kii xam-xam lay waxee ba tey macha allah ba yàlla indi ko fii tey te mën naa weesu fii te loolu la ñëpp di ñaan ndax Ousmane Sonko képp ku ko bañ mooy dëgg gi nga xam ne ñi ci la nekk yor na siraatal mustaqim bi mu nekk di wax ay dëgg tax dëgg dafa neexut dëgg dafa metti de voilà affaire appel yii ngeen nekk moom nekku ci loolu kese lañ ko baña te boo xoolee nitu yàlla yi fi jaaroo sax loolu lañ leen bañe woon nitu yàlla yi dëgg yi ñu tegoon voilà di jël nit ñi di teg ci siraatal di leen teg ci yoonu siraatal mustaqima loolu lañ leen bañe woon nitu yàlla yi fi jaaroon voilà ayo te loolu yàlla moom jamono sa jamono dina indi ay nit yoo xam ne dana defaraat mais politique yu Sénégal ni mu doon doxee mais il faut ku mel ne Ousmane Sonko mën a ñëw aywa loolu ngeen bëgg léegi nag yàlla nag gis nga dafa xarit jamono bu nekk day wane naafeq yi jamono bu nekk la wax de day wane ay naafeq yoo xam ne ni nit ñi danañ ci teg seen bët parce que fan lañ maanaam mandargam naafeq wala benn signe naafeq fan lay feeñee da ngay xool nit ki nga xam ne day taxaw ak yow tey wax la lii tey bu ëllëgee mu wax la ca des yeneen mandargay naafeq foofu lay feeñe foofu la ko yàlla di feeñale ki nga xam ne bu la waxee tey lii bu ëllëgee mu génn ci wax lii ki nga xam ne tey jii mën naa ànd ak kii bu ëllëgee mu dem ànd ak kee yàlla yàlla kenn du ko fondoo moo tax chaque jamono bu nekk dina wane ay naafeq yoo xam nit ñi teg ci seen bët looluy dëgg parce que mënuñu xam Abdou Karim mii ak Assane Diouf mi ak ñeneen ñu nekkoon fi démb doon xeex ñii fi nekkoon tey naan voilà ñoo sàcc alalu réew mi voilà ñoom ñoo sàcc sunu maanaam lu nekk ñu wax ko muy ñu àndoon ak Macky Sall tey nag ñu àndoon ak Macky Sall ñoom ñoo àndaat ak ñoom tey ñeneen dañuy def benn marche ku ci mel ni ñoom Abdou Mbow ak ñoom ñëpp ci biir léegi lii lan lañ ko maanaam lan lañ ko mën a layee rek quoi lan lañ mën a layee lii te ku ci jël parole ngay xaar mu wax ci xam-xam wax ci dund gi wala mu wax ci zircon bi wala gaz bi da ngay am mbetteel ndax ci Ousmane Sonko lay doon loolu mbetteel lii kenn xamul lu mu doon mais kan lii benn noonoo lañ am fii muy benn Ousmane Sonko moo leen sonal Ousmane Sonko moomu lan moo tax mu sonal leen dafa dëgg ci yoonu siraatal mustaqima day metti de day tardé dana metti ci moom waaye dana tar ci ñi nga xam ne nii dañoo lànk bañ a jaar ci yoonu siraatal mustaqim moom loolu mooy dëgg parce que amul lenn luñ ko mën a bañee amul lenn loo mën a teg ci taabal ñu Ousmane Sonko lii tax ma bañ ko lii képp la moo tax man avant marche bi dama leen a wax ne leen ñii seen marche bi marche bañ Ousmane Sonko la waxuñu lu jëm ci réew mi ayo fu ngeen déggee lu ñu wax ci lu jëm ci réew mi lu ñu wax ci dund gi nga ci aju fu ngeen ko dégg ñu wax ko ñoom waxuñu dund gi dafa seer waxuñu la courant bi dafa seer waxuñu ci mbirum connexion bi orange beeg tigo yooyu waxuñu ci dara waxuñu tamit wax dëgg yàlla ayo or beeg zircon beeg gaz bi ayo yooyu nga xam ne wax de ay contrat la waxuñu dara ci lu jëm ci loolu noonu ci lan lañ wax ci mbenn Ousmane Sonko la ñuy doon mais loolu nag wax dëgg fa yàlla loolu mooy opposant moo tax Ousmane Sonko xam na Sénégal gi mu ne mais nag loolu ba mu tax ñu bañ a am njàngat ci lii ñu def nii njàngat mi bari na njàngat mi mooy wax dëgg yàlla lii ñu indi ci mbooloo moom buñ ko nattee ci mbooloo boo nattee mbooloo Ousmane Sonko ma nekkoon fële ca diaspora bi nekkuñu ci réew mi de diaspora bi doomu lañ nekk de mën nañ leen a wat ñaari yoon kon yaakaar naa ni yow mi nekk ci biir réew mi mënoo dajale mbooloo mu toll ni mbooloo Ousmane Sonko ma ca diaspora kan yaakaar naa war ngaa mën a dem toogee yow mi nekk ci biir réew mi opposant nga yow mi nekk ci biir réew mi laa wax de Ousmane Sonko génn biir réew mi dem fële na la ca diwaanu Italie dajale fa Sénégalais la mu dajale foofu noonu
mën naa wat seen mbooloo mii nga xam ne moom ngeen woote woon kon nga xam ne kon opposant amagul fii amagu fi amagu fi kan génn leen ci li ngeen nekk gis nga Sénégal gii dafa war a defaru te kenn ku nekk daa war a jàpp ci li koy defar nañuy waxante ay dëgg yàlla moom mënu leen a tee ba jamono bu nekk mu feeñal ay nit ñoo xam ne ni ci dëgg la ñuy dox ba keroog yàlla di leen fi jëlee ndax loolu la leen yàlla tëggee am na ñoo xam yàlla da leen a tëgg ci ak naafeq munoo wax maanaam ci naafeq la ñuy dee voilà te ñoom loolu ñoom xam nañ ko nag bu ëllëgee moom lépp day leer sàppe yi moom kenn ku nekk fa nga taxaw foo taxaw rek xamal ne boo fa taxaw yaa tax nga la tax nga taxaw ko yaa tax parce que naafeq yi nii la yaa ma gën a xam yu baree bari mën nañ ko wax kuréelu naafeq yi nii la kuréelu sàcc yi nii la waaw kuréelu tëggkatu sabar yi nii la kuréelu musicien yi nii la kuréelu jàngkatu xaside yi nii la kuréel maanaam ay kuréel la bàcc voilà fu ca waay nekk rek yaa fa yóbbu sa boppam yàlla ak a pare yàlla dafa maandu voilà kan ku nekk ci kuréelu naafeq yi bu ëllëgee rek naa xam yaa fa yóbbu sa bopp loolu na leer loolu dafa war a leer ci seen bopp yi moo tax xale yi jeunesse bi yeewu leen ay nit buñ leen woowee ngeen ànd ak ñoom bu ngeen demee déglu leen ñu wax ci réew mi wax ci dund gi wax ci zircon beeg gaz bi contrat yeeg yooyu noonu xaalis beeg yooyu pétrole bi contrat yi am ayo fan la toll nga dégg ñu wax ci loolu noonu rek jàppal ñooñu te xam ne ñooñu Sénégal ñor na leen waaye buñ leen woowee ba ngeen ñëw ñuy wax ci ab Ousmane Sonko kum Bassirou Diomaye Faye ak seen gouvernement ci dóor ci ay nit bu ëllëgee buñ wootee tey bu leen fa jaar waaw man avant lii dama koo xamoon dama ne leen ñii woote ñii wallaahi laasim maanaam bañ Ousmane Sonko tax ñu woote man damaa xam ne buñ la joxee autorisation ne la marsal voilà nga dem ba fële na la ñu dékk la ay micro di la déglu pour nga wax ci xam-xam ngay dem di wax ci am Ousmane Sonko naan na démission rek ñun kenn xamul waxi kasaw yoo xam ne kenn xamul waxi lan la mais lii gàcce la waaye nag nii la yàllaay wane rek chaque jour saa su nekk yàllaay wan ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ni leen opposant yu fi nekk di leen tiital amugu fi parce que opposant moom benn bala ngaa génn di wax moom looy wax lu nekk danga ko teg ci xam-xam parce que génn di dóor ci kaw ni loolu itteelu la yow li la itteel mooy sa réew wax li nekk ci réew mi wax loo xam ne nii lii boo ko tegee ci loxo sénégalais yi ni voilà macha allah bongo xoola Ousmane Sonko ba mu jëlee sees mbooloom Sénégal bu baree bari ñëw di ko déglu mu toog mu mel ni maître buy jàngale lenn lu ci nekk mu koy tudd par benn fii ci Sénégal bari na ci ay ressources yu bari yoo xam ne nii maanaam ci Ousmane Sonko lañ ko xamee ay ressources yu bari yoo xam ne mi ngi ci biir réew mi ci Ousmane Sonko lañ ko xamee façon opposant yooyu ñoo baax voilà même bu fekkee mënoo ñàkk dóor ci kaw nit sax bala ngay dóor ci kaw nit waxal ci xam-xam ba pare waxal réew mi fi mu toll waxal li nekk ci réew mi waxal li tax nga yëg maanaam yëkkati ay magi jëm yëkkati ay waaye ñoom sax daanaka yaa ma gën a xam nekkuñu ay nit ñoo xam vraiment parce que sénégalais yi xam nañ leen ràññee nañ leen bu baax a baax ñi xamagul wala am lu leen metti seen xol jàpp nañ li leen dal Ousmane Sonko leen ko teg gouvernement bi fekk du loolu nit da ngay dem liggéey nit bu bëggoon xamal dafa metti daan toog di dund lu yomb wala toog sa kër voilà ñu lay dépôt di la wéef di la kii xamoo dara ci xoto xatak yi mënoo toj sa xoto xatak yi voilà doo liggéey doo def dara ayo sa gouvernement daanu ayo nooy def voilà balaa kenn bañ yooyu njëkk a bañ fu ñu wootee da nga jóg ndax jàpp nga ne yow yu neex yooyu yi nga doon am noonu ñu ngi woo liggéey parce que gars yi nekkoon fii doon la defaloo ñu dégager leen fi voilà nga jaare foofu noonu bokk golo gi fu ñu wootee manifestation nga def ndax yow jàpp nga ne fi mu toll la nga amoon ay nette la ko xañ Ousmane Sonko la ko xañ Bassirou Diomaye Faye waaye ñi nga xam ne nii seen yoon nekkul ci politique liggéey rek lañ xam gouvernement bu fu nekk di doxal seen yoon newu ci na Sénégal baax rek waaye ñoom ñi ngi liggéey dépendre ci ab gouvernement ñooñu de kenn du ñooñu duñu wuy ay marché yi nga xam ne jëmul fenn dañuy liggéey voilà moo tax kon mi ngi noonu sénégalais am nañ mbetteel wax dëgg yàlla am nañ yeraanga wax dëgg yàlla xamoon nañ ni marché bi wax dëgg yàlla marché la boo xam ne ci Ousmane Sonko doomu lañ ko jëmale waaye jëmaloon ko ci Sénégal intérêt Sénégal njariñu Sénégal waaye ñoom ñii bu fekkee démb ñoo mënoon a nekk fii di xeex ñii ñu àndal tey nee nañ dañuy xeex ñii
loolu moom kenn mënul xam loo ko mën a layee lu dul mandarga yooyu noonu ak signe yooyu suñu naafeq la. voilà loolu mag ñi ñoo ko wax loolu mooy dëgg loolu mooy dëgg te lii loo wax da nga ko waxaat ëllëg dana taxaw ci kanam suñ borom lépp loo waxoon fii ci àdduna lépp loo defoon da nga taxaw ci kanam suñ borom waxaat loolu te lii bu taxawee ci kanam suñ borom ma danaa ko waxaat. voilà parce que dafa am loo xam ne nii gis nga dëgg rek la yàlla bëgg dafa am loo xam ne jur daa raay raayal nit ñi dañuy caaxaane seen bopp quoi te ay mag yi jëmm lañ di caaxaane seen bopp lan mooy alalu àdduna am réew mu defaru kay jeunesse bii ñëw ëllëg kay jaruñoo ko yéen fi mu toll nii yéen a ngi wax ni di tëb di dal fi ne 2050 bari na ñoo xam ne duñ ko fekke fii bari na ñoo xam ne 2050 fii duñ ko fekke faatu nan fa yàlla bu yàgg voilà bari na fi mu toll yii ñuy xeex ne du pour ñun de ñun dee nañ bu yàgg mais génération yii di ñëw nii voilà yu baree bare buñ ko xeexee ba teg ko buñ ñëwee ñoom ñu mën koo jariñoo comme occidentaux yi biñ tollee ci xeex mais ñi doon xeex jëriñoowul loolu noonu seen sëriñ ñëw jariñoo loolu macha allah ak seen doom yi moo tax seen réew yi baax ba nit ñi mën faa dem di tukki mais est-ce que ça va gars yi réew mi dañ ko war a defar dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo tan bàyyi naxante yi ak jaayante yi voilà jaayante yi ak naxante yi nañ ko bàyyi am réew bara moo defaru faaw mu jub faaw mu baax faaw nit ñi jéem a jub faaw ñu jéem a baax faaw ñu dem liggéey te bàyyi bëgg lu yomb bàyyi di dóor ci kaw nit rek loolu mooy la voilà mu ngi noonu ok kon daal mi ngi noonu marche baa ngi noonu marche bi moom yaakaar naa ni bu dee ci mbooloo moom Pastef bu Kolda moom xam naa ni bu nu wàccoon ci terrain bi moom ñu xeeb ñii liñ indi ci terrain bi voilà sénégalais yi nag nee nañ wax dëgg fa yàlla ñi autorisé marche bi voilà macha allah kenn sànniwu leen ay grenade voilà tëlalu leen ay lacrymogène bàyyi nañ leen ñu marche ku bëgg marche Sénégal ñoo ko bokk la woon moom wan na chaque jour xanaa lii nag mooy démocratie voilà kon naa fekkul rek ngeen baal ma ci kaw kon naa fekkul ñi ma woo yàlla rek xam ngeen lii démocratie la woote naag bu njëkk nga xam ne boo demee pour wut autorisation manifestation ñu ne la acc ci àll ba voilà léegi nag autorisation mën nga ko am wàcc ñaxtu waaye booy ñaxtu lan nga war a ñaxtu lu jëm ci Sénégal Sénégalais yëpp bokk mais lu jëm ci benn nit personnel benn nit boobu nga xam ne tey jii bis day jot mu wàcc dootul jiite dara ndax bu boobaa dina toll foo xam ci ay at dootul mën a jiite Sénégal ñeneen na ko mën a doxal ay xale kooku ngeen di xeex kooku nga xam ne wax dëgg yàlla li bëgg mooy Sénégal bu defaru ñun ñëpp ñu bokk ko jariñoo ah mu mel ne moom daf fee war a nekk à vie maanaam amul ku yàlla bind ci àdduna mu war a nekk fii à vie du gouverner amul bisam day jot mu jeex na après ñeneen ñëw doxal waaye dana fexe ba maanaam buy wàcc danañ tàggat ay ndaw ñoo xam bu ñëwee danañ génn ci ay naafeq ci tappale gi kenn xamul dem liggéey téye réew mi ñu defar réew mi dem ci kanam loolu mooy dëgg voilà kon yaakaar naa ne mi ngi noonu beneen bi ci des tamit moo di Mabouba Diagne ak Serigne Ndiaye Diop ñoom ñoo féetewoo àll bi lu jëm ci wàllu mbay meeg yi ci aju ay jàmbaar lañ ñu ngi def seen kémt lay kattan waaye gis nga sénégalais yi tamit am na ñoo xam ne moom wax dëgg yàlla yat lañ xam ngeen baal ma ci kàddu gi yat lañ xam yat ndax yow Mabouba Diagne ak Serigne Ndiaye Diop liñ def nekk loo xam lu am solo la mbayum local ñëpp ko soxla ngeen gis ni importé bi daan na dugg fii lu jëm ci wàllu carotte ak yooyu nga xam ne ni daanaka bitim réew la daan jógee rawatina Maroc gële ndax ñooñu seen i carotte dafa baax te macha allah ñu ko daan dugal fii Serigne Ndiaye Diop def ay pexeem ba voilà yooyu daanaka bu deñu tamit wàññeeku na voilà ngir rek yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bay ci réew mi yéen a mën a jariñoo seenu mbay bu ngeen bayee carotte comme carotte yi dañ ko daan bay fii daanaka carotte bi daan ñu ko jënd carotte Sénégal bi dañ ko daan jox fas yi xar yi yooyu noonu léegi nag mu téye carotte importé bi léegi bàyyi leen ngeen di bay carotte léegi carotte boobu noonu ngeen bay ko ba pare nag wax dëgg yàlla di ci laxas loo xam ne kenn xamul lu mu doon bay carotte ba pare seeral ko loolu taxul ñuy wax voilà maanaam nit bu la dimbalee da nga koy dimbali dee leen dimbalante ci seen biir lii mooy Sénégal loolu mooy problème nañuy jàppalante ci suñu biir comme ni ko ñëpp di defee ndax carotte Maroc bee boo demoon Maroc tey jii buñ la peesee la fay jar da ngay tiit sa yàlla suñu borom parce que foofu la njëkk a yombee avant muy ñëw ci yeneen i réew lan moo tax yéen mën ngeen a bay macha allah Serigne Ndiaye Diop def na ay pexeem jàppale na leen bëgg na seen mbay mi ngeen bay ngeen ci gis seen bopp mais bu ngeen bayee ba pare yombal leen mbir mi nit ñi mën cee jariñ mais bay ba pare sa waay yokk carotte bi yokk yooyu nag sa waay kenn xamul lu muy rek voilà baax na sénégalais yi nañu génn ci yooyu noonu bu ngeen bayatee seen mbay yombal leen ko bu ngeen ko yóbbee ci marché bi parce que li tax ñu tëj carotte importé bi dañoo bëgg rek ngeen di gis seen bopp bu baax a baax ci wàllu mbayum Sénégal voilà parce que carotte Maroc dafa baax ñoom mbay la ñuy def dañoo xam mbay
voilà léegi bu ñu téyee yooyu yëpp nag voilà ngir seenu carotte jar nag wax dëgg yàlla bu ngeen bayee carotte ba pare da leen ko yombal waaye bàyyi carotte ba pare wax dëgg yàlla dugg ci biir marché bi di ko yokk loolu kenn xamul lu mu doon voilà mais sénégalais yi incha allahu rabbi kat na suñu borom loolu war ngeen koo mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax voilà bàyyi leen xel loolu bu baax waaw Serigne Gueye Diop Mabouba Diagne ñi ngi def seen kémt lay kàttan voilà seen carotte bi bëgg nañ mu jar ndax bu njëkk da ngeen daan bay carotte bi kenn du ko jënd ndax carotte importé bi leen daan jël kon buñ téyee carotte importé bi ngeen di bay carotte bi wàññi leen carotte bi kenn yokkuloowu leen ko voilà loolu lañ am loolu lañ gis loolu la nit ñi di wax loolu mooy dëgg dee leen laabiri ci seen i bokk dee leen dimbalante ci seen biir i bokk parce que loolu mooy local voilà boo demee Maroc wax naa ko man chaque jour exemple bi moom ci Maroc laa koy joxe ndax foofu laa gën a xam foofu laa gën a yàgg moo tax ma ciy joxe exemple ñoom boo demee ci seen marché bi di jënd carotte di jënd buñ la peesee da ngay tiit laaw parce que ñoom avant dañoo fexe boo wàññi loolu mu yomb foofu noonu parce que bëgguñu seen carotte bi seer foofu noonu après ñuy indi carotte importé mu dugg foofu noonu voilà su ko defee ñu bàyyi seen mbayum local moom te dafay loolu pertement la baaxul kon Serigne Gueye Diop ak Mabouba Diagne lii ñu def nii fekk si leen ci te wuy leen si bu baax a baax a baax voilà da ngeen a bëgg bénéfice ba mu ëpp bénéfice bu bari baaxul bëgg ngeen ko loolu te baaxul riba la tax dafa xaraam bénéfice bu bari chaque jour nag yéen a koy yéen a koy jënd dërëm jaayee dërëm lañ wax xam naa loolu moom yóbbu moom boo waxee dana ci day fontoo nit ñi voilà bëgg ngeen bénéfice bu bari trop gars yi daal bala ñoo am lu leen neex rek ñu jaayee ñu jënd fukki dërëm jaayee ñeent fukk bénéfice boobu noonu mais boo ko settantalee ba settant ko boo defee sa ay gëstu da nga xam ne loolu dafa xaraam baaxul ah mani ay nit daal bu ñu la dimbalee da nga leen di dimbali te ñoom kat ñu ngi def seen kéem lay kàttanaa Serigne Gueye Diop tamit voilà déggoon nañ fi mu wax ne dana wàccee ñu bari ci terrain bi pour ñuy superviser ak di xool ñi nga xam ne nii voilà ñooy jaay ay prix yoo xam ne prix normal voilà loolu tamit wax dëgg yàlla Serigne Gueye Diop bu fekkee am na gën a yaatu nit ñi xam ni maanaam gaa yaa ngi ci terrain bi bu fekkee amagul nag taxaw leen ci loolu noonu fi mu toll jot na de voilà jot na sëkk parce que dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg lu yomb voilà ñu bëgg yomb lu yomb de ñoom daal bu ñu bayee dara daal ñoom daal nee na non ñoom ñoo ko bay fii la am voilà lu leen neex lañ koy jaayee demewul noonu de voilà demewul noonu gaa yi doon indi Serigne Gueye Diop mën naa ubbiwaat buntu gaa yi di dellu si waat di indiwaat te boobaa fii ngeen di nekk naan voilà ñun jàppale wuñ ñu ci mbay may jàpp fekk jàppale nañ leen yéen a jàppale wut seen bopp yéen ay bay carotte bi bëgg koo yokk loolu mënta ne dimbali leen Sénégalais yi voilà jàppale leen pour lépp mën a yomb kenn ku nekk di gis sa bopp baax bu ko defee ngeen di bay lu ngeen bay du taxaw mais da ngeen koy yombal nag carotte bi seer na loolu laa dégg de voilà te loolu c'est pas normal te Serigne Gueye Diop def na li mu man Mabouba Diagne ñu ngi def li mu man kan ayoo jubal lañ wax jubbanti sama gars yi 94 Walf Sénégal daal lii la leen indi way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire jaayoo